billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayidina wa mawlana muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa wala salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi nuyu mbokk jëlit yëpp di la ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla nanguñu suñu jaamu yàlla su ko defee rek ñu bëgg a ñëw indi suñu tontu rek si nga xamante ne mooy Omar Sall dugal Oustaz Omar Sall si kàddu yu ñaaw kàddu yu ñàkk teggin yi mu wax nit ki sa xam-xam soo amul xam-xam soo amee teggin sa teggin bi yóbbaale la waaye ñàkk yar ñàkk teggin bi mu àndal moom Oustaz Omar Sall boobu su ko defee rek si moom leen bëgg a ñëw di wane ne moom nee na après takkusaan ajjuma allah bi ñuy def noonu xadaratu jàmm ne loolu bidaa la parce que yenn salaasa mosu kaa defee noonu sa moom fi mu toog noonu bidaa la parce que yenn salaasa mosul toog jàkk boo xam ne da nga ko karole mosul toog foo xamante ne dafa am karo wala peinture wala moquette ba pare moom lii gën a yéeme mooy teg caméra mu tiim ko muy def daawa yenn salaasa mosul defee noonu daawa sa ñoom ñooy nii di organiser journée waqf pour lu waay am rek indi ko pour ñu tabax benn lii boo xam ne immeuble pour lu si am ñu yóbbu ko si daara yi ba pare ne loolu ku ko def tamit da ngay am la nga xamante ne mooy yool waaw ñoom yenn salaas mosu ko defee noonu mosul oo saxaaba yi ñu toog mun indi leen lu waayam indil ñu jël ko tabaxeke leen lu fa génne ñu dimbale ko ñeen yenn salaas mosu kaa def kon loolu bidaa la waaye bu dee ñoom sunna la bu dee ñun suufiya lu duñ def rek moom loolu bidaa la mooy li kii waxoon rek Oustaz Cheikh Tidiane Gaye li mu waxoon rek mu ne naxnul fil azkar waaye rek wahum fil inkar mu ne ñun ñoo ngi di tudde yàlla waaye ñoom ñoo ngi nekk foofu di weddi rek waaye nañ sax si weddi boobu yàlla baal ba ëllëg ñu xool kam mooy fayeku yàlla wax ne yaa ayyuhal lazina amanu zkurullaha zikran kathira yàlla nee na yaa ayyuhal lazina amanu ay yéen ñiy gëm yaa ayyuhal lazina amanu ay yéen ñiy gëm mu ne uzkurullaha zikran kathiran mu ne ñu tudde yàlla tudd zikran kathiran kon amul limite kon lu waaye man rek la ko def di tudde yàlla subhanahu wa taala allah loo ko man si lim defal yàlla moo ko santaane subhanahu wa taala yent yàlla mooy sallallahu alayhi wa sallam si bi waa ji jamono bi waa ji ñëw di ko laaj nekk an ayu amali ahabu ilallah an tamuuta mu ne wa lisaanuka ratbun min zikrillah yenn salaasin bi waa ji ñëwee di ko laaj ne ko ban jëf moo gën a màgg ban jëf moom yàlla gën a bëgg moom yàlla subhanahu wa taala da nekk an tamuuta wa lisaanuka ratbun mu nekk na tudde na faatu fekk sa làmmiñ moo ngi tooy hip si tudde yàlla subhanahu wa taala moom mu ne loolu bi daala ay ca bismillah yan salaasin wax ne ne li an azkura allaha taala maal qawmin baada salati al fajri ila tuli samsi ahabu ilayya man min dunia wa ma fiha mu ne wala an azkura allaha maal qawmin baada salati al asri ila an taiba shamsi ahabu ilayya min dunia wa ma fiha moom yenn salaatin nee na ma àndax ay nit di tudde yàlla tudde yàlla gannaaw julli fajar ba jant bi génn mu ne loolu moom a gënal aduna li si biir man yent yàlla sallallahu alayhi wa sallam mu ne te ma àndax ay mbooloo ay nit di tudde yàlla gannaaw julli tàkkusaan mu ne ba jant bi nëbb an taxiba shamsi mu ne loolu moom a gënal aduna li si biir moom mu taxu fay naan di wax ne naa ay ku def lii bidaa la ba yowmal qiyaam ñu xool kii fayeku